asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróomi fan ci weeru mai ci atum ñaari junni ak ñett ak benn. ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. bu dee bisub àllarba bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy terati rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca tàggoo wala ku ca fóot. ñaanu bis bi yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale yàlla na nga ma jéggal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. xaddisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dangaa nekk ci ab jataay boo xam ne sa mbokk nekku fa ñu di ko jëw nga taxaw jañal ko lor joojee ba jëwuñu ko yeyoo nga ci sunu borom mu goreel la ci sawara. xaddis bi ahmad moo ko génne. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent, tisbaar fukki waxtu ak ñett bu tegal fanweeri simili, tàkkusaan fukki waxtu ak juróom-benn bu tegal fanweeri simili, timis fukki waxtu ak juróom-ñeent bu tegal ñaar fukki simili ak juróom, gee ñaar fukki waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom, di soo fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.